أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk julli ci mbokk taalibe yi ñi ñëw yéen tey ci benn tomb ci tomb xam-xamu lasraar ñu koy wax al istiqaara jëm ci fànn gi nga xamante ne mooy ilmu nujum listixaara nag dafa bëri ay xeet yu bëree bëri nit ku nekk ak na nga koy defee am na ñoo xamante ni dañuy listixaara ci kurus te teewut lañuy listixaar lu doon dëgg lay doon am na ñuy listixaara ci kaamil alquran am na ñuy listixaara ci li ñuy wax ramlu tomb ay tomb ci suuf am na ñuy listixaara ay baat ci baati alquran yi wala ay baat ci turu yàlla yi am na ñuy listixaara tamit li ñuy wax ci wàllum ndox am na ñoo xamante ni dañuy listixaar ci maanaa nit ki turam ak turu waajur jigéen yooyu yëpp nag ay bunt listixaar yu bëree bëri ci yoon wu nekk rek ab jaam bu ci jàllee mën naa am lam bëgg a xam ci jaam boobu noonu tey nag ma bëgg a ñëw yéen ci benn tomb ci tomb buntu listixaar yooyu mooy al istiqaara ilmu nujum nag buñ koy wax mooy léppi doomu aadama ndax suñ borom tabaaraka wa taala àdduna bépp da koo tënk ci ay numéro ci ay chiffre wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul azizul alim wal qamaru qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjunil xadim la shamsu yambagi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu naheer wa kullun fii falaki yasbaxuun kon loolu boo ko déggee da ngay xam ni sunu borom tabaaraka wa taala jëmi àdduna bi da ko mooñu goo xamante ni da ko lënkale ci jant ak weer te ñaari yooyu mënoo koo wax doo tudd ay chiffre moo tax ilmu nujum bu fekkee da ngaa bëgg a aw ci bunt bi nga xamante ni da ngaa bëgg a xam mbirum doomu aadama bim ganee jamono ak bim nekkee tu tànk ak bim nekkee mukallaf ak bim nekkee waxambaane wu dëgër ak bim nekkee mag bu fekkee aw nga ci bunt boobu mën ngaa xam nit ki dëgg-dëgg yi moom lim doon bu fekkee nag bu dee ci bii ma bëgg a waxtaan ak yéen mooy ilmu nujum nit ki boo jëlee turu waajur wu jigéen ak turam adat ko aw ci bunt yi nga xamante ni moo lay wan li nga bëgg ci moom faw dana la génneel benn buntu ci bunt yooyu te ilmu nujum fukki bunt ak ñaar la ku ne xam na ni fukki weer ak ñaar la fukki biddiw ak ñaar te doomu aadama saa yu ganee àdduna nit ki saa yu ne putt ci kaw àdduna yàlla am na ay mbir yum ko jagleel yoo moom rek moo ko moom dañuy wax ne suñu borom dafa sàkk fukki weer ak ñaar sàkk fukki biddiw ak ñaar sàkk juróom-ñaari bis muy une semaine sàkk 365 jours muy at sàkk 48 heures muy bis sàkk ñeent rawxaan bi maanaa ñeent tabia sàkk ay sarax sàkk ay couleur sàkk ay heure sàkk juróom-ñaari malaaka yi nga xamante ne ñoo gérer kaw asamaan si sàkk juróom-ñaari suuf yi nga xamante ne ñoo gérer suuf si sàkk ay montagne yoo xamante ni mooy montagne doomu aadama bu ñu waxee loolu montagne nit ki dana jaaxale doomu aadama nga amee montagne kay doomu aadama day am montagne bi maanaam day am xeer nit ki ne ba gënee jamono yàlla day jël ci benn ci weer yooyu muy weeram jël benn ci biddiw yooyu muy biddiwam jël benn ci bis yooyu muy bisam jël benn ci heure yooyu jàpp ñaari heure ba ñetti heure muy heuram jël benn ci couleur yooyu muy couleuram jël benn ci sarax yooyu muy saraxam jël benn ci cuuraay yooyu muy cuuraayam jël benn ci montagne doj yooyu muy montagne am bi maanaam mooy li ñuy wax per bi nit war a takk ci jaaroom jël tamit parfum ci parfum yooyu muy parfum am jël ci maanaam rawaxaan jox ko muy rawaxaanam
kon boo dee xool day mel ne loolu mooy doomu aadama. léegi nag yooyu boo ko boolee mooy compose ci doomu aadama maa doon doomu aadama te yooyu noonu dafa am yenn ci yoo xamante ni sunu borom tabaaraka wa taala da leen defal ay bëgg-bëgg lu demee ni jëmmi rawxaan jëmmi malaakam kaw ak malaakam suuf yooyu ñoom doon am seen i bëgg-bëgg. léegi seen bëgg-bëgg yooyu bu fekkee yow jaamut yàlla bi xam nga bëgg-bëggi sa rawxaan xam nga bëgg-bëggi say malaaka xam nga say cuuraay xam say parfum xam say bis xam say heure sarax xam say heure vidéo bi génn laa sàkkani li nga bëgg sa digganteeg sa borom suñu borom mën na la koo may. nit ki nag day mel ni balaa ngaa mën a sóobu ci moom dëgg faaw yow nga mën a xam ci moom yooyu noonu bi maanaa bu fekkoon téegi ci misaal nit ki da nga koo xoolal bi nga ko li saxaaree mu génne chiffre bi nga xamante ni mooy juróom-ñaar bi maanaam 7 kooku noonu ndax bunt yi fukki bunt ak ñaar la waaye ci misaal bu gàtt rek ngir nit ñi seetaan mën a xam li ñuy wax mën koo comprendre mooy bu fekkoon tey nit ki da nga koo xoolal ba noppi jaar ci yoon wi nga war a jaar mu génne chiffre mi wax 7 fii kooku noonu tënk bu gàtt rek mën ngaa mën a wax moom ki mu doon. ki nga xam ne chiffre 7 la ci gàttal kooku dangay wax ni maanaam biddiwam zuhrat la tudd dangay mën a wax loolu dangay mën a tamit moom bisam àjjuma la moom tamit bokk na ci heure bi nga xamante ne mooy heure bi biddiwam di génn mooy àjjuma ci suba doon 7 heures du matin ak 14 heures ci bëccëg bu dee nag ci guddi gi nag heure bi nga xamante ne biddiwam di génn mooy alxames ci guddi ñu wax guddi àjjuma di 0 heure loolu ki nga xamante ne biddiwam zuhrat la kooku loolu ma aw yoonam kooku tamit bokk nañ couleur bi nga xamante ne moom la rawxaan di bëgg mooy couleur bu bleu wala couleur boo xam ne couleur bu baxala wala sax couleur bi mën naa doon bleu bu foncé wala bleu bu leer wala bleu boo xamante ni dafa sàcc ñuul l'essentiel daal nit ki lii taq ci moom na doon couleur rawxaanam. léegi mbokk yi lan mooy secret nit ki ñu ko heure sàngam la sa biddiw di génn loolu mooy code boobu loolu code la secret la bu fekkee ni ci misaal nit ki saraxam saraxam xam nga saraxam li gën ci heure bi muy saraxe mooy mu saraxe heure bi biddiwam di génn bu fekkee ni ki nga xamante mooy zuhratu ku ne xamas nañ tabi'am mooy hawaa iyu mooy ngelaw kon kooku dañuy wax ne day génne bépp meññeef boo xamante ni ci kaw jaww ji lay ñoree bi maanaam lu mel ni ceeb lu demee ni dugub lu mel ni mboq lu mel ni pomme banana orange lu mel ni pigeon lu mel ni picc lépp loo xamante ne lu naaw ci xeeti jaww lay dundee rek loolu noonu nit ki da ko war di génn loolu la tabi'am di laaj ndax tabi'am boo gisee muy laaj loolu daa bokk ci moom te nit ki li bokk ci moom day bëgg loolu ñu koy delloo kon ki nga xamante ni zuhratu mooy biddiwam kooku noonu la war a doxale digganteem ak ni ma ko waxee. léegi lan mooy njariñal nit ki yéen ko sa heure sàngam sa biddiw sàngam heure sàngam lay génn bi maanaam ki nga xamante ne biddiwam ajjuma lay génn di 7 heures du matin ak 14 heures ci bëccëg loolu daa am benn sew-sew bu ci nekk ndax heure boobu dañuy wax ne biddiw bu xasee génn du am benn baaraas bu dox digganteeg nit ki ak biddiwam na heure bi muy génn heure boobu noonu day féex day am espace bu yaatu léegi nit ki ne bu fekkee nag dafa saraxe bu méngoog sarax daa am ay ferñeent yooyu moom lay biddiw bi capturé comme acier bi capturé weñ acier ni mu def weñ moom lay biddiw bi capturé ferñeenti sarax yooyu bi maanaam bu fekkoon tey message nit ki daa xëy 7 heures du matin saraxe ceeb wala mu saraxe pomme yooyu am na ay ferñeent am na ay njariñ ay manafia léegi biddiw moom lu mu sori da koy capturé da koy jël coppet yóbbu ko fa mu nekk bu ko jëlee da koy def ab dànk ba mu doon ab dànk téye ko nii day mel ne genre mbuusu ndox nag waa ji fu mu mën a ci àdduna bi même bu doon nelaw wala sax muy dox wala mu tëdd day dem ba tiim jëmmi waa ji nga xamante ne biddiwam mooy zuhratu ci heure boobu noonu heure bu la saraxee mu sànni ko ci kawam comme mbuusu ndox boo xam boo ko sànni ci kaw bopp ni muy def mooy day toj boo tojee nag wisaaro day dugg ci biir yaramam bu fekkee ci xolam jaaxle wala di tiit wala mu am ay jafe-jafe wala ñàkk nelaw wala mu fekk ci yaramam def liggéey baa catum bët baa catul làmmiñ
baa sax daa jóggi liggéeyub jàmbur baa sax moom daa am gàllankoor yu ko yàlla moo ñaare loolu noonu suñu borom tabaaraka taala jëmmi sarax bu ko defee mën na faa jaare ba loolu mën naa faju loolu mën naa wér. noonu mu amee ci suba gi nag noonu la amee ci guddi gi même guddi gi bu fekkee tamit heure boobu noonu nit ki da koy jaamu yàlla ci heure boobu noonu du bokk ak heure yi nga xamante ni biddiwum génnut toujours day mel ni day am lien ak biddiw bi maanaa day gën a mën a sawar te la muy sàkku ci waxtu woowu noonu jamono jooju nañ ci li gën a jàpp na ci yenn waxtu yooyu noonu moo tax nit ki bu fekkee dañ koy ñaanal maanaam la gën mooy nga xam heure saraxam xam heure bi nga xam ci la biddiwum ji génn guddi gi ak bëccëg gi mooy war a yow mi nga xamante ni yaa jël ci mu engagement saa yoo jaar ci yoon woowu ak jumtukaay yu àndal faaw suñu borom dana la may ay ndam ci moom. kon nag heure boobu noonu guddi gi li muy jariñ dëgg-dëgg na mooy ki nga xamante ni ci misaal danga ko bindal dara mu war koo sangoo wala mu war koo takk wala mu war koo naan kooku xam heure am day baax ci guddi gi ndax ku ne xames na ni guddi maanaam lu waaye def ci lu baax wala lu waaye nit di ñaanal nit guddi moo ci gën ci waxtu bëccëg kon waxtu woowu noonu bokk na ci tamit nit ki war na koo xam ci diggante kim seqal mooy mu xam heure bi nga xamante ni ci la biddiwam di génn mooy 0 heure pile bis bi yàlla sàkk nag biddiw day génn samedi day génn dimanche day génn altine day génn talaata day génn àllarba day génn alxames day génn ajjuma waaye nag bis bi yàlla sàkk du biddiw yëpp bokkun heure yu ñu génnandoo bokkun heure yu ñuy suuxandoo kenn ku nekk da nga am sa heure bopp am sa bisu bopp bu fekkee nag ki nga xamante ne mooy biddiw mooy zuhratu comme ni ko waxee léegi kooku cuuraayam bi nga xamante ne mooy cuuraay bi nga xamante ne mooy jalbu ci moom mooy def ci moom mooy cuuraay bi wax xarnu ful daa mel ni genre xorom polle waaye cuuraay yooyu mooy cuuraayam bu fekkee ki nga xamante ne ci misaal biddiwam zuhratu la mooy bunt bi mu dugg nii léegi nii kooku montagne bi nga xamante ne mooy montagne xeeram bokk na ci mooy fay rouge kon day mel ni ko la ñu waxoon ci couleur bleu day tàbbiwaat ci foofu léegi nag nit ku nekk da ngay am sa xeer bopp nit ku nekk du caagee nii da ngay am jaaro rek takk per déedéet demul noonu nit ku nekk da nga am sa per bopp per boo xamante ni day jeexantal ci yow comme alquran boo ko bindoo ni muy jeexantale ci yow kon kii may wax nii mooy maanaam fay rouge mooy peram bi nga xamante ni moo gën ci moom léegi nag per bi nag dafa am njariñ bi maanaam gis ngeen jamaa ni muy def jamaa ku yéen ñëpp xamees ngeen ni jamaa day capturer dënn ba dënn daanu ci biir nit ñi nga xam dënn bu wàccee jamaa yi ñoo koy capturer du maanaam di ko këf di sànni noonu jamaa amee njariñ nag xeer yi may wax ni noonu la amee njariñ moo xam maaul baxar la moo xam fayruz la moo xam maaul abiyat la xeetu yëpp ay xeeti xeer la wax yoo xamante ni nit ku nekk rek war nga koo xamal sa bopp war ngaa xam ni nga ko war a jëfandikoo ndax loolu bokk na ci sabab yi nga xamante ni dana jàppandal nit ngir doomu aadama ji mën a am li mu bëgg ci boppam. kon mbokki julli ci mbokk taalibe yi lii mooy bunt bi nga xamante dama ñëwoon ci yéen ngir leeral leen ko kenn ku nit ngir mu mën koo xam tu caagi ni seet gi nag lii rek la al istixaara seet du lii rek maam dana génne nit ki ban xeet ci xeetu maanaam ban buntu ci xeeti bunt yi fa la war a jaaw ba mën a am wërsëg bi maanaam penku la sow gànnaar salum léegi nag nit ki du caage ni maanaam fi mu dëkk rek war na fa am wërsëg déedéet ki nga xamante ni biddiw sàngam la jëmmeli saxaar da dem bay génne nit ki bu demee sow wërsëgam fa la gën a yaatu nit ki bu demee saalum wërsëgam fa la gën a yaatu nit ki bu demee gànnaar wërsëgam fa la gën a yaatu nit ki bu demee penku wërsëgam fa la gën a yaatu mën naa dem sax ba génne nit ki xelam ban xeetu xam-xam sax ban xeetu xam-xam moom la xelam gën a mën a jàpp moom la xelam gën a mën a mokkal yépp nag ay junj la yoo xamante ni maanaam buñ sóobu woon ba ci biir kenn ku nekk li ñuy junj da nga ko mën a xam kon lii mooy li nga xam amoon nañu yéene gaaral leen ko kenn ku nekk mën koo xam di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu